السلام عليكم. ماغي سوني سان بوك طالبي دين لا بير دين زياره دا بغا واخنا نيغا خامني نيغي بيتم ريو دي دان سين دوله غير ساكو لو لوني مانا دوندي سينو جابوت rawatina sun mbokki talibi sakwale ci addi ju lew leg leg dana len yobbe liñ wara jang duñ ko man ndax dañuy guddé wacc di téla xey yor liggéey jangul ba taxna budul bis yi ñi noplu wërd lu bare bare dana len jafé jang lu bare bare dana len jafé kon nak gannaaw labéré ci ñi bàyyi xel luñ man ci alquran donte ñett isib la xaside yi itam matlabul fawseyni sindiidi waqaani li tax ma tànnal leen yii mooy bàyyiloo leen xel kaaraange gi ngir tukki dafa metti te wóore di bari ay risque te jàpp naa ne xaside yooyu yii loolu rek tax sëriñ bi def ko ku toqoog moom yàlla mën na laa suutural ba nga dellu si waat sa kër ci jàmm waaye koo xam ne chaque jot mayu la jàng loolu lépp maa ngi la ciy jukki loo xam ne bu xatee ba xat ba mënoo ko boo ko jàngee tefli ko raayoo ko rek mel na ne jàng lépp dana yóbbaale la nga waroon a jàng insha allah bu dee sindii di da ngay jàng juróomi bëy di bil lana umrana saxix lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah wa damiran kulli aadain tudru bina xabla alwusuli lana ya allah ya allah wa kun mu'izan lana min shari si xasadin maa shari famin wa shari alayni ya allah وسر سحر وسر الخلق انسهم مع جنهم وسوات السم يا الله اني جعلتك في الدارين يا سختي حسنا حسينا فكن ملجايا يا الله لول موي بي دي غاي جوكي سي سنديدي تفلي سلا خرايو دور ген سكر بودي سي مطلب الفوسيني ka jàng fahmi ximaaya liyakun xisnan xasin an kulli dhi naabin wa dhufrin kulla xin waltakfini yaasa albaqaa'i walqidam adalla shi masha ilayya bilqadam wa shara man yarkabu saa silaahi wa sara maa yatilu saa janaahi wa sara man yalisu bilkalaami wa sara siyadatin wa si qiyaami wa sara man yanfusu fi lcuquudi wa sara saaxirin wa si juhuudi bika haqatu yaa ilaahi alasada wa xayatan wa aqraban wa aswada wa aaqidan wa naafisan wa saariqa wa caayinan wa saaxiran wa taariqa والإنس والجن معنا عني وعن جميع من قد أسلموا في معالا بألف ألف لفس لا حول ولا قوة إلا بالإله سلهلا ونجني من شر ساكن البلد وسر كل والد وما ولد وتكفني شرف من عيني وكل من خسرني بالحين ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل سامت وكل ناطق وكل مارق وكل طارق وكل أرذل وكل فاضل وكل قاهر وكل صائل وكل طائر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي وكل حاسن وكل شان وكل جبار وكل جاني ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وسر ذي القرب وسر الناء والحر والبرد والشر المائي فهو ليام ديغنت بوب بوكو جانغي مال غنا جانغ فوسيني بي لينتي ورا مسلم لب مسلم كو بو فك ساك جون ميلا جانغ خسي ديب وخاني نا غو غات لا سخلو دغ موم جانغ كو جا يومنا kon ñett yooyu yu mat di bàyyi xel la sindiidi fawseyni waxaani bu ko defee nag lu mel ne asma ahlu badrin nag xaside kaaraange la waaye dugu ñuy jàng la ca gën mooy sa barab ba ngay liggéeyee nga teg ko fa barab ba nga dëkk nga am ko fa barab bi oto bi ngay yor nga yor ko ci loolu rek ngir ñii lore duñ mën a egsi ci yow loolu moo ko tax a jóg waaye du lu ñuy jàng.